ñu faram fàccee leen li ñu am ci xabaar ci guddi gi ñeel réewum Sénégal tàmbalee ko ki jëf yi xewoon fan yi fee ca Kaolack xalifa bu Léona Niassène day mi ngi koy ñaawlu. Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass moom mooy xalif général bu Léona Niassène wax na aw naqar woo xam ne am na ko waaye itam ñaawlu ba fa ñaawlu yam jëf yi nga xam ne xew na fan yi fee ca Kaolack di benn waaye bu ñu dencoon ñu sulli ko taal ko ñu wax na kat waa ji doon yëngu ci mbirum borom ñaari tur yi jëf yooyee de moom xalifa bi mi nga xam ne ña ko defuñu ko ci ndigalam armée la ñu ko dencoon ñu sulli ko itam armée yooyu moom nekkul ki seen responsabilité. moom daal ku tedd kii nee na en tant que ku jiite kërug diine di xalif général bu Léona Niassène xalif général bu Léona Niassène daal nee na kon mi ngi wax daal na méttit woo xam ne am na ko ci mbir mi waaye itam di ko ñaawlu bu baax a baax di wax ne itam jëf ji ñu def ci ku ñu ko def nañu xam ne responsabilité am muy vie privée am ñoom seen yoon nekku ci amuñu benn responsabilité ci vie privée bu jàmbur loolu bokk ci li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass daal di xamle di xabaar bu ñu sukkandikoo ci APS agence presse sénégalaise moo joxe xabaar bi moom itam muy xam ne daal ne jëf yi ñi ko def amul fenn foo xam daal fa la ñu ko mën a teg kenn mënu ko justifier moom xalifa bi itam di xam ne daal kon mbir mi ñoom seen yoon nekku ci laale wuñ ci taxawuñ ci santaane wuñu ko joxuñu kenn ndigal itam mu def jëf ji armeel yi nga xam ne fa la ñu ko denc itam ñaa di koy sulli muy armeel yu Léona Niassène nekkul ci seen ay compétence maanaam daal armeel yu nekkul ci seen responsabilité ba ñuy wax naan nañ fa suul nit ak itam nañ fa sulli keneen jëf ji daal lu ñaaw la mi ngi koy ñaaw lu baax a baax del nag di woote waat daal nit ñi ñu àndaat ak dal te ànd ak jàmm te nag daal fexe ba lu saxal ki jàmm ci réew mi te nag am daal jikko yoo xam ne mooy jikko yi ñu xam mooy mën a baaleek mën a jëlaleek mën a jéggale waaye façon jëf yi ñu mel daal moom ñee na mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax te nag mi nga xamal ñëpp ne ñi ko def defuñu ko ci ndigalam te nag dégagé na ci responsabilité communauté bi nga xam ne moom la jiite santaane wuñu ko digle wuñu ko armée dañu ko fekk sulli ko itam nañu xam ne armée yooyu ñoom yilifuñu ko ba fay joxe ndigal ku ñuy suul ak ku ñuy sulli. Macky le faidherbe bu noir a remplacé le faidherbe bu blanc Guy Marius Sagna maire bu Dakar Plateau nekk itam ministre ci gouvernement bu réewum Sénégal jëlub dogal ànd ak conseil yi nekk ci municipalité bi mu jiite muy maire bu Dakar Plateau soppi xàllu mag yu ñu tudde woon faidherbe bu tuddee ko le kilifa réew mi son excellence président Macky Sall ñu doon ko firndeel démb ci dibéer gi loolu day waral na honorable député Guy Marius Sagna daal di ciy réagir moom day li mu jàpp ci mbir mooy daal nee na ñoom ñaar ñii day soreewuñu nee na daal faidherbe bu noir bi rek moo remplacé faidherbe bu blanc bi maanaam daal faidherbe bu ñuul bi moo remplacé rek faidherbe bu weex bi loolu nag mi ngi ko wax gam-gam le daal ne seen ay jëf ci boppam moo sorewul ci benn publication mu daal di xam ne bokk na ci li leen professeur Iba Der Thiam jàngal mooy ki juróom-ñetti weer faidherbe bu mu njëkk mi faat na lu toll ci 20 000 sénégalais nee na itam administration bu Macky Sall bii nee na faat nañu lu jege téeméeri manifestant waaye itam tëj lu toll ci ay junni ci doomi réewu Sénégal ci kaso bi ci lu jaaru yoon bokk ci ñooñee ki nga xam ne moo jiite opposition bu réewum Sénégal nekk itam maire bu Ziguinchor di yootoo itam jiite réewum Sénégal di Ousmane Sonko ba tax na kon daal nee na monsieur le maire ñi ngi lay jaajëfal merci beaucoup ci li nga xam ne def nga ko acte bii nga xam ne acte politique dong la waaye nag tax na ñu jaara ci daal suñu ay gët ñu ubbi ko ci xam ne nekkate am faidherbe bu mën naa wuutu moroomu faidherbe moom ba tax daal moom nee na Guy Marius Sagna nee na mi ngi daal sàkku justice pour ñëpp ci réewum Sénégal waaye itam ñi nga xam ne itam dañ leen a faat wala nga leen a gaañ ci réewum Sénégal itam ñu liggéeyante daal seen mbir fexe ba daal yoon wax ci seen ay mbir nee na itam mi ngi sàkku ñi libéré détenu politique yi waaye itam libéré Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy 5e président bu réewum Sénégal. recours bi avocat yi Ousmane Sonko def ca cour de justice bu CEDEAO muy lu ñeel radiation bu Ousmane Sonko bi ci liste électorale yi waaye itam tas gi ñu tas partem bii di parti Pastef loolu day waraloon na cour de justice bu CEDEAO waroon cee wax suba daal di koy atte waaye bu ñu may tudd du sotti ndax li ko waral kat moo di agence judiciaire de l'État kat moo sàkku ñaal di koy dàq maanaam daal ci gàttal kon état bi ci boobu ñooy sàkku ñaal di koy dàq ndax dañoo parewul bokk na ci daal ci li ñu wax mooy wàllum jafe-jafe yi technique ndax fi nga xam ne fi la seen ay bureau nekk fii ci Dakar ci centre ville bi wax nañ daal dañoo am problème mu courant ak problème mu itam connexion ba tax na daal kon ñoom ñi ngi sàkku ñu dàq ko ba beneen date jàpp na daal ñu yóbbu ko ba juróom-ñetti fan ci weeru novembre ngir nag ñu gën koo mën a waajalaat ngir nag gën a mën a daal ñëw ngir mën a lay état du Sénégal ci jëf yooyu ñu gën a itam mën a waajal seen ay avocat ci fàttali avocat yu Ousmane Sonko yi di maître Juan Branco ak maître Ciré Clédor Ly ñoo waroon dem nag teewee atte bi waaye daal kon bu ñu moytuwut kon mën naa am ñu dàq ko ndax daal ñoom dañoo daal di wax ne kon am nañ jafe-jafe ci wàllum technique muy fi ñu nekk ci daal centre ville bi ci Dakar dañoo am problème connexion ak itam problème courant ba tax na ñu ngi sàkk kon ñu dàq ko ngir ñu gën a mën a waajal mbir yi ndax dañ koy dàq wala duñ ko dàq nag loolu xëy na suba lay leer. am na beneen étudiant bu ñu jàpp ca Dagana muy doon kon fukkeelu étudiant ak ñeent yoo xam ne jàpp nañu leen ngir nag ñoom étudiants yi jànge fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar sàkku gi ni sàkku ñu tijjal université bi
ngir ñu dem jàngi daf daal gis nañ ne xaar bi dafa daal di yàgg waral nag léeg-léeg ñuy dem ci barabu jàngukaay yi nekk ci réew mi di génn ña fa nekk ngir nag bëgg kilifa yi bàyyi xel ci ñoom war la kon ngu jàppoon ci fukk ak ñett jàppaat nañ ci keneen muy fukk ak ñeent ñu ngi ko jàpp ca Dagana xabaar bu ñu sukkandikoo teg ci 221 moom nag nee ñu daal bokk na ci dañu daal koy jàpp nag mooy tey jii xëygum xëyoon dem ci lycée bi nga xam ne moo nekk ci foofu ci Dagana ginnaaw bi nag ci la ko waa gendarmerie daal di jàpp yóbbu ko xabaar bu ñu sukkandikoo teg ci 221